alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmande yam jiitu ci ñoom bugaram bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wal abdulillah hamda abdin muqirrin bi ajzihi wa du'fihi wa zullihi wa iftiqarihi 'inda sayyidihi wa mawlahu bi kulli ma siwah wassalatu wassalamu ala man sabatat siyadatuhu qabla al-ijad wa ala alihi wa ashabihi mazahir ar-rida fi al-qurb wal-bi'ad sayyidina muhammadin zilli az-zuhuri wa shajarat al-kawni ولنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية أبي العباس واسطة عقد حضرة الولاية سيدي ومولاي أحمد التجاني وعن وارث سرهما وخليفتهما أبي إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي وسندي وأنيس روحي مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام سيدي ومولاي الحاج إبراهيم ابن مولانا الحاج عبد الله التجاني الكولخي يا همة برهامة احضري لنا في هذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد فسلام تهتز به الأرواح وترتاح لأجله القلوب والأشباح إلى أحبابي آل جاين سنج ومن حول من القرى والأمصار نقول لكم السلام عليكم ورحمة رب العالمين من mbokki jaay maa ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ne li sëriñ bi waxoon cheikhul islam salaamun bihi tazdaadu rabitatal wuddi nuyoo boo xam ne lu cofeel dëgër dëgër rek daf koy gën a takk muy gën a dëgër lu mbëggeel dëgër dëgër da koy gën a takk muy gën a dëgër maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxol président daayira bi dégg nga mu bokk ak sama soppe bi Cheikh Baba ñu am ni yóbbulal ma ko imam ak mboolem ay naayibam waaye ñu newul ma borom dëkk di wax rek ne dëkk yu mel nii ci ma ci toogee jafe-jafe laay am ndax dëkk bi yëpp samay bokk lañ waaye alhamdulillahi ba nga xamee ne wax naa suma way jur bés ma doon waxtaan ak moom ci suñ maam ñam Omar ak maam Ahmadou Boucar ñam rahmatullah alayhi ma ne ko Mamadou Boucar moo ko gën a siiw mu ne ma waaw moo ko njëkk ci tund wi ma ne ko lim gën a jege bàyyi la ma ne ko lim gën a jege bàyyi moo tax radiyallahu anhu Cheikh Ibrahim moom la yàlla defal loolu dëkk bi luñ nekk di ay mbokk tey jii man bàyyi na suma fi indi radiyallahu anhu te su ma toogaan ci tànt di nuyoo damay wax ma ne ñi ma xam ma tudd seen tur yi ma waxal leen bàyyi moo leen ko gënal moo tax kër yi ma dugg di yëpp maa leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara te ñu jégal ma ñàkk a egsi gi ala kulli xaal maa ngi ndokkeel bu baax alhaaji Roqi Njaay ak Cheikh Baba Njaay ndax lu ne am na waasitatu kat lu ne am na waasitatu Mawlaana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo ñu dajale mooy waasitatu ñu dajee fi bàyyi li muy rëy yëpp li muy for yëpp bu toogoon tey digat Seydi Ahmad Tijaani rek ñu woon ko ginnaaw radiyallahu anhu te moom moo ñu ne
a'dalu nnaasi a'lamu nnaasa cheikhi ki gën a maandu ci nit ñi mooy ki gën a xam sama Serigne Cheikh Tidiane ba pare digal ñu ne nañuy waxtaanee Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad At-Tijani radiyallahu anhu keroog ba Cheikh Tidiane waxee waxam juree jë dégg nga wax jamoo xoon ba ne buñ ma laajoon million yi laaj la ajabtuha bi jawaabin wahidin sirtu kal misbaahi walaw shu'ilat minni jamii al masaabihi ma naqasat min da'i shay'an wa lillahi alhamd bi mu paree wax ji rek la bàyyi ne bu Cheikh Tidiane waxutoon lii matuma sëriñ bu ko Cheikh Tidiane waxutoon matut Cheikh Ibrahima sëriñ radiyallahu anhu Cheikh Ibrahima moom nga xam ne ma ne moo ñu fi dajale ay soppeem rek a nekk ci dëkk bi kon buñ fi dajee topic bi du dara waxtaan wi du dara lu dut bégee bàyyi radiyallahu anhu ba kontaan rek daal di tasaaroo ñu ngi sant yàlla ba nga xamee ne tey lañ fi door di ñëw waaye ñu ngi ànd ak sunu xarit sunu sëriñ Mawlaaya Cheikh Ahmad Dame Niass ibnu Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi ibnu Mawlaaya Maam Serigne Mbaye ibnu Alxaaji Abdullahi sang la doomi Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu anhu Maam Serigne Mbaye moom defe naa dëkk bi duñ ko laaj waaw kenn du fi laajte kuy Maam Serigne Mbaye moo am chance yi keroog bi Serigne bi déparé rek daf ne ko maa ngi nii ne ko zaati wa ruuhi wa kulli wa jumlatina cheikhi bi milkika yaa taajal karamaati sama jëmm jeeg sama ruuxu geeg sama lépp eew naa ko ci buum jox la ko yow Serigne bi fu la neex nga jëm te ni mu ko waxee noonu la ko jëfee ba keroog bi ko Serigne bi tiimee moom Cheikh Ibrahim daf ne kii de lim xam yëpp maa ko xamal waaye ma sa'ani qat aw lam yasuni qat mooy mësut maa naqaral mësu maa gis ci Serigne Mbaye lu ma naqari waaw ma ne mbokk yi Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mahi Ali Cissé dafa mës a dem ci benn dëkk conférence naatiqu rasmi bismil hadara hamahullah wa hayaahu mu dem ci dëkk di dem pour conférence yi chauffeur bi am fu mu jaar fu mu xamut mu ne ko yow ni nga jaar nii moom mooy lan fii de xawma fi chauffeur bi ne ko comme temps bi dafa dem fi mu ne nañuy xool fu ñu aw ba egg rek waaw nañ seet fu ñuy aw ba egg ndeke moom wax ji des na ci moom bi ñëwee ba egsi mu ne nag da ngeen maa joxoon benn mawdu waaye dama bëggoon tey ñu waxtaan ci nan la ñuy def ba egg waaw nañ waxtaanee nan la ñuy def ba egg te ni ñuy def ba egg képp ku ko waxtaanee boo paree rek da ngay gis ne sareet yeeg oto yeeg avion yi ñi war a egg ba egg yëpp ki koy dawal mooy sëriñ bi cheikhul islam Mawlana Alhaji Ibrahim radiyallahu taala anhu moo tax waa ji ñuy wax Abba Mouhamad Fall bun Abdullahi al Alawi wax na ko bis ni ko fi innaka badrun maa faqatna lahu sanan wa innaka witrun maa wajadna lahu shafaan mu ne ko yow weer nga woo xam ne yow bàyyi yaay weer woo xam ne ñun leer gi riiruñu maanaam leer ak weer wii di Cheikh Ibrahima ñu suuxut tooguñ di ko ñàkk gis mu ne ko te yow yaay ki wéet kenn ki nga xam ne utal nañ la morom ba sonn mënuñ ko am waaw utal nañ la morom ba sonn mënuñoo gis sa morom yow Cheikh Ibrahim moo tax Cheikh Ahmad Sukayri ca Tanja waxoon na ko ne ko wa kam tairun faxran yuaddu muzahiman lakum fi lmaali waljanaahu lahu qussa bëri na ba ne bërit pour départ rek bëri na ñu ne bërit pour topp la ñoom bañ ne bëreet rek dañ yëg ne ndeke amuñ laa fiñ naawe sëriñ bi yow rek kay def radiyallahu anhu bàyyi moomu taalibe bu ko bëgg lool mën na toog di waxtaan ci moom waaye maa ngi leen di wax ne xaw ma kenn waaye man li ma ci xam lu mu tuuti tuuti dama koy wax te noppi barka démb dama dégg benn waay am benn taalibe baay bu wax ñoom ci seen sëriñ ba muy tontu kooka mu ne ko yow yaa ngi nii sa sëriñ am na karaama yuñ koy ooteel ñun bu ñu neexee ñu weddi ko karaama yi mooy ba mu duggee sa avion yu bëgg a daanu bàyyi ñëw ba ci pilote bi
ne ko teggil sa loxo bàyyi seetaanal avion bi waa ji ne ko bu ñu neexee ñun ñu ne karaama gëmuñ ko man Ahmad Dame Niang taalibe Baye Niass laa hésité wu ma ci man taalibe Baye laa man te am naa ndigal ci fay karaama boobu ñu nettali du dëgg loolu du dëgg dafa am lu bàyyee maanaam lu bëgg-bëgg bàyyi bu ko sosal ay karaama Cheikh Ibrahima karaamaam mooy mu defar nit ba mu jub Cheikh Ibrahima karaamaam mooy ku mu fekk mu réer mu teg la ci yoon eele ba nga ne jar ñëw fekk la waa dëkk bi mënee hoosi ak kan yëpp say way jur dëppoo say mag dëppoo yërëmoo say rakk Cheikh Ibrahima yar la ba nga bëgg ñëpp loo am bokk ko ñëpp lu waaye am nga jégal ko bàyyi fekk ko yàqu mu fóot la ba nga jag ba ñëpp soxla la ko koy cheikhul islam du dox ci ay nëq sa xëndañ bàyyi xamul loolu moo tax yenn yooyu ngeen dégg ñu koy nettali ay ba mu cippeeloo ca kaw xeer waag ba mu xuusee sa géej gaag duhut dëgg bàyyi amul joti wax dawalkati avion naan ko lii ak laa bàyyi dafay jaar fi nit ñi xam donte danay egg fu gaa ñi xamut léegoo-léegi mu egg fu gaa yi xamut kat danay egg fu gaa yi xamut de ndax góor googu may nettali nga xam ne feebar a ko daloon feebar bi lan la dañuy jàngale du ñàkk teggin waaye dafa feebar mënta tuur ndox ba mënatut a taxaw ñu jàppoo ko bi ñuy dugg néeg bàyyi dañ koo jàppoo egg si Cheikh Ibrahima bàyyi nanditale Cheikh Ibrahima nanditale bàyyi lim njëkk a laajte mooy ndax yóbbu ngeen ko hôpital mi ngi woon gaaji ne faju sunna la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moom la Mouhamad Sani waxoon bàyyi docteur Mariam ca Nigeria ne ko xam naa docteur boo xam ne amut feebar bu mënta faj mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bàyyi ne waa ji ndax yóbbu ngeen ko hôpital gars yi ne ko déedéet mu ne rek kii xelli attaaya daal di xelli ñaari kaas teg ko ci palaat bi di jox Cheikh Ibrahima Baye radiyallahu anhu jël benn kaas bu mag jël ñaari kaas yi attaaya yi boole ko ci benn kaas jox waa ji feebar ji ne ko am jox leen ko naanal bi mu ko naanee fi mu toog nit bàyyi fa la tur ndox radiyallahu anhu moo tax ma ne dinay aw fi nit ñi xam mooy laajte ndax yóbbu ngeen ko hôpital ñëpp ko xam waaye paj mu gaaw mi mu faj waa ji am na ñu ci eggut radiyallahu anhu paj moomu nag du dara lu dut mbëggeelam ci yonent yàlla Muhammad be képp ku muy jëriñ ci la lay jëriñ képp ku ko bëgg a attaqué fa man racha sahman nahwahu huwa raishun ila al mustafa al mansour ku ma diit ak fett rek baal xane ci jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci nga ko diir moo tax yooyu man bu ma déggee ñu koy nettali damay am envie taxaw fa waaj a taxaw wax ko ne ko lii moom du dëgg parce que dafa am lu bàyyee te lu bàyyee xol bu ko dégg jël ko bàyyee kilifaay xol yi di bàyyi ruuxu yi radiyallahu anhu moo tax lu bàyyee xol bu ko dégg jël ko waaw xol bu ko dégg rek dana ko jël Cheikh Ibrahima mooy yarkat bu mag dégg nga kon cheikhul islam moomu nga xam ne suñ maam Moussa Kam mu Cheikh Ahmadou Bamba bi mu koy tagg daf ne day tarbiyey gars yi di tafsiral di leen joxi tur di xaddamal tey xamle daaraam ya barhaamu ne moo am fasaxatu mooy sax baanu moo mën a way moo doon kaaban wa hasaanan li barhaama ma ne ko da ngaa baax xam nga sëriñ bi lool waaye moom ci jëmmi boppam moo ne roseet xalimbaam ne fa kaabun wa hasaanun wa najlu rawaxatin wa yusufun wal busayri xayru xadimi fa in sabaqu bil qaridi fa innani bi xubbi rasulillahi jiddu saqim waaw gis nga ñii nga xam ne ñoo daqaway yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaabu dégg nga ak Hassan mi ngi xam ne waykat bu mag a mag la dégg nga ibnu rawaxa Abdullah ibnu rawaxata Yusuf Nabahani Cheikh Mouhamadul Busayri mi bàyyi daan wax ne sama xarit la Busayri bàyyi nee na lim taalif julluhu ala hifzi li Busayri taalif li ci ëpp mokkal naa ko man Alaaji Ibrahima Niass parce que lu dégg rek mokkal ko bi nit ñi di ému ci xam-xamam daf ne man sama baay ma jàngal ndax daawuma tàqali ko moom te daawut xëri ci jàngale te boobu lu ma dégg mokkal alxaaji Abdullahi kenn xamut mooy kan waaw li ñu yéemee Cheikh Ibrahima rek radiyallahu anhu moo ko jàngal ba pare daal di dégager responsabilité moom maam Alaaji na Ibrahima mii kat li ma am kenn fàggulut ko
mooy maa tay ak yàlla gi radiyallahu anhu dégg nga cheikhul islam waa ji mi ne moo raw saxbaanu wala mooy saxbaanu sax la wax dégg nga moo raw kaabun wa xasaanan wax na dëgg dégg nga ndax mooy jàngalekat bu mag bi moom nga xam ne lu yoon jafe-jafe wu jëm ci yàlla te nit xataa ñi nga xam ne gëmuñ yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaamu ay xeere ki bant bañ leen laajee li ngeen di jaamu lu tax dañ ne ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa li tax ñu di ko jaamu day mooy mu jegeel ñu yàlla rek waaw moo tax bañ waxee yëfi firawna bàyyi ne est-ce que firawna de bu amoon sëriñ kenn du ko gën a xam yàlla bam ne ana rabbukumul aala dafa amul sëriñ looloo ko sànq waaw te moo tax ñàkk xam sëriñ loolu baaxul dégg nga Cheikh Ibrahim ma ne mi nga xam ne jàngale mbiram dafa óor lool ndax ndawi tey wax leen fi ñuy jaar ba raw fi ñuy jaar ba dem daayira bu mel ni mutahabbina fillah nga xam ne ñoom est-ce que xam ngeen ne tariqatu Cheikh Tidiane bi radiyallahu anhu tariqa mahabba la tudd tariqa mbëggeel la tudd tariqa mbëggeel léegi nag Cheikh Ibrahim dafa ñëw jàngal ñu dëgg-dëgg lan mooy mbëggeel lan mooy valeur u mbëggeel dégg nga moo tax moom ni mu bëggee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo fekk kenn ku ko bëggee yonent bi doo ko fekk parce que wax na bés mu ne tribunal yi bi ñuy attee tribunalu mbëggeel ba ñuy attee ku gën a bëgg ka fay atte di yonent yàlla Muhammad signé ne man Ibrahima Niass maa raw ci bëgg yonent bi qadaali qaadi lxubbi wa huwa mubarrazun bi anni lmujalla bi xubbi ahmada kii atte ci tribunalu mbëggeel atte ne man maa gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te waxoon ne bala inna xubba alhaashimi rabaaxu wa matxi lahu sixrun araahu mubaaxu man de ahaanaam gis naa ne mbëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bénéfice la tonow la dégg nga loolu rek moom moo fi nekk te tagg gi ma koy tagg gis naa ne njaber la te njaber gi dafa dagan moo tax Cheikh Ibrahim jërut di nettali ay karaamaam waxal li nga xam ne ñëpp xam nañ ko daf koo def boo ko fekkee ci tool yi nga nettali ci Baay radiyallahu anhu lu baykat mënu boo ko fekkee ci tiiri yi fa lil ulama bi ilmikum imtidaadu bikum sooru ida suilu wajha borom xam-xam yëpp buñ gagee bàyyi la ñuy laaj te loolu boo ko waxee fii léegoo-léeg ay xol sikk waaye demal fa ñuy ooxee capital yi xam-xam nga wax fa cheikhul islam alhaaji Ibrahim radiyallahu anhu nga dégg lu lay tontu dëkk boobu nga xam ne taximan yeeg jaaykati bitig yi sax bu ñëwoon ci suñu Sénégal gi Gambie ay borom xam-xam la ñuy doon foofa ñey patron ci xam-xam ñoo ne Baye Niass mii ñun borom xam-xam yi ñu raw yi ñu gisee moo leen raw te kat Saalum fii àll bu xonq bii ci dimbu yii ngeen gis nii ak Dakar yi fii la jógee tay ba seen gii fii la jógee Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim Niass waaw fii ci àll bu xonq bii fii la jógee radiyallahu anhu sol aw dàllam di tukki ba naan xaw ma lu ma tax di tukki waaye lim amee moom laa dina bi yëpp soxla léegoo léeg am ku ko gis fiiraange dana tax du ci mos fiiraange donc mooy tax du ci mos waaye bàyyi ana waa joo xam ne dafa dajeeg moom rek toog ci wetam rek alhamdulilahi rabbil alamin bàyyi ne li ru'yati karrara shukrallahi li husni zannihi bi abdillahi wa ma ana bi zaaka man de waa ji daf maa gis rek di sant yàlla ngir rafet njortu gum rafet njortu ci man waaye man duhuma kooka kan la ku ko xamal ne waa ji kooka lay wax ku ko xamal ne waa ji kooka lay wax mboolem ku am chance rek dégg nga ndax chance bi la ko yàlla jox bàyyi chance bi la ko yàlla jox te chance bi mooy li nga xam ne dafa jafe woon affaire bi dafa jafe ndax góor ñi dëgg fi ñu tolloon ci yàlla mooy fannaa ak baqaaw amoon na fi gaa fannaa ak baqaaw jamu ak far amoon na fi te mu ngi fi am ba tey
waaye bàyyi bi mu ñëwee amal aarifu indi man faniya fi zaati marratan wa fi sifati marratayni wa fi lismi marratan wa asbata al wujuda fi l haqaiqi salaasati war gis nga bàyyi ay coupé collé 1 plus 1 2 2 bàyyi doxut ci loolu dégg nga ko Cheikh Ibrahima doxut ci loolu radiyallahu anhu al amru wadihun fala ishkala walakinama al ahwa amat fa amat mbir yi dafa leer nañ moo tax ci lu leer rek lay dox léegi nag li tax ñu koy war a waxtaanee waxtu ne mooy ci biir waxtaanee ko bu amut fay bor wala leb bor xam nga léegi nga gis kuy waxtaanee bàyyi di ci fay bor wala mu ciy leb bor waaye waxtaanee bàyyi bu fekkee amut fay bor amut leb bor radiyallahu anhu da nga seetlu ci bàyyi ne moo ëpp fit ci góor ñi yëpp ndax fitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amee laaj ma lu ciy tegtal waaw kay bàyyi 1961 1961 booba léninisme ak ñi suivre Karl Marx ak kilifa gi ñu daan ooxee Napoléon bari na boobu ñoo fesoon dal ci réew ñu am ay experts yu ebal Sénégal ñu am xam-xam ci ñoom lool am ay stratégie ñu jox leen ni ngàndaay ak ay moyens ki ma ciy tudd mooy ki ñu wax Jean Lefebvre dégg nga ñooñu biñ ñëwee defar ay pastor mooy pape yi jiite église yi teg leen fii ci Ndakaaroog yu ni mel amut benn sëriñ ak lu ñu ne góor gis nga suñ dëkk bi Sénégal fii li fi ne ci kilifa gu bëgg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk boo dem doo ko fekk waaye yàlla daf leen may ñoom ci seeni barke yi ñaan koo xam ne ñoom moom dana mën a egg ñoom fi ñu mënta egg loolu mooy Baye Niass radiyallahu anhu Baye képp kot dong rek moo ñemee jóg jàkkaarloo gaañ bi muy wax pasto bi nekk ci Dakar ne ko yonent yàlla Muhammad mii ngay foontoo mu ne ko qad jaa bi zikri yansaxu kulla ma kaana qablahu bàyyi na fal kardanaalu yeminu yonent bi ngay fooyee moo fi indi alquran joo xam ne mboolem lu ko fi jiitu effacé na ko sa pap bii sa kilifa gii mu ne ko dafay fen waxu dëgg waaye ña say wax de dafay fen waxu dëgg ñu ne falay am mu nekk za cheikhahu baabal mudilli yaftari sëriñam pap bi nga xam ne moom moo nekk Italie dafay duutale yàlla te boo fàttali ko pap boobu bi bàyyi demee Rome ci Italie moom lañ ko waxoon ne ko tazurul baaba bàyyi xanaa da nga dem jéem a ziyaara ji pap bi bàyyi ne law daarani haqqan la harwala ila bustaani hajabtuhu bi nafsihi an nafsihi law arafani arafa maana qudsi pap ban ngeen may wax ma ziyaara ji ko pap bi nekk fii exemple de ñu ne ko mu ne su ma xamoon dana lagg dem sama tool yi bàyyali ma ndax su ma xamoon sell gi muy wax dana xam dëgg-dëgg lan mooy sell gi lan la Mawlana Cheikh Ibrahim 1937 ponkal yi nga xam ne ñoom la dajee toon ci Arabie Saoudi ci Medina ak Makka amoon ci waa ji wax Burhanuddin Shahid amoon invitation yu bari ci la amoon invitation Nigéria bi muy dem Nigéria nee na buñ duggoo oto Lagos jëm kënu ci yoon yi mu xaw a gëf mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fëgg Ibrahima Niass bàyyi na bëreet xool ko ci biir oto bi mu ne ko sa yakunu laka fi hada al baladi sha'nun azim mu ne ko dëkk bii mbir mu rëy doo la fi dikkat mbir moom lan la mbir mi lum rëy bàyyi mësta wax ne man la xiina nazaltu samma qad dahaani wallahi ma lam yakun fi xusbaani wa qad tayaqantu li anna allaha yujri al umura kayfa ma yaraha lum ci teg sirtu aqulu ayna za cheikhu alladi taanu lahu riqaaba kulli jihbisi wa ayna barhaamu wa ma barhaamu xatta wanaw fi xubbihi wa haamu wallahi lawla annani fanitu fi cheikhi ahmada xaya abit bàyyi mu ne fii bi ma fi wàccee xam nga yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam mu ne bàyyi nag moom yëpp mu yonentoo koy jox bi mu jugee Dakar fii ci tukki mi njëkk mi dégg nga dafa ne min Dakar xiina tirtu jaa xayril wara bi ma embarqué Dakar
bi ma embarqué Dakar dugg ci avion bi rek yonentu daa ñëw fekk ma ci avion bi wa baatini adaa te mbooleem lu naa yoo am ci yoon yonentu niital na ma ko leeral ma ko ba mu leer nañ booba mi ngi jëm ci tukki mi Guinée yu ni mel dégg nga embarquement boobu bi mu embarqué Yoof daf ne fa subhan bi yoofin daxwatan bi Konaakiri saniun qadirun li shuuni yu diiru li ma wax nii nag boo demee ci téere ba moom nga fay fekk saa yu ma ko waxee danaa wax ñaari riwaay yëpp bàyyi def ne suba teel maa ngi Yoof yor maa nga Guinée saniun qadirun ku mën a defar kii defar li shuuni yu diiru mooy wëndeelee mbir yi ni ko neex ma ne loolu de moom lañ bind ci téere waaye man sama waa ji sama sëriñ Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop moom laa dégg mu ne bàyyi mu ne fa subhan bi yoofin dahwatan bi Konaakiri fa subhaana man ma shaa alayhi qadiru ñaari yëpp baax na tudd naa sell ak waa ji nga xam ne moo attan te lu ko neex lay defee nu mu ko neexee dégg nga kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo daan jàmmaarloo ak ñooñu ba mboolem kuy terroriste amuloo fit pour def loo bëgg a def ngir yaa ngi bàyyi xel bàyyi ñi bokk ci laninisme ñëpp di ko ba xel Karl Marx si ñëpp di ko ba xel parce que ñoom ñëpp la dugg seen caaye radiyallahu anhu seen taalibe yii yónni ñoom lay njëkk a jàkkaarloo ak ñoom ne leen du leen dara kitaabun min allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baqin laa yaxaafu zawala talaahu alfata almamunu jahran wa yaqazatan fa daa baada hada kulla qiilin wa qaala ñun gëmuñ leen de ñun yonent yàlla Muhammad lañ gëm sallallahu alayhi wa sallam dégg nga alquran lañ gëm alquran moomu nga xam nga journaliste boobu daan ko laaj ci Égypte daf koo laaj bés ne ko Cheikh Ibrahim Niass hal lakum falsafatan xaasa fi lxayaati ndax am ngeen stratégie dund maanaam yoon woo xam ne fi ngeen di aw ba tax lépp lu ngeen di dafa mën a réussir xam nga Baye du dugg ci lu échec xam nga ne Baye Niass du dugg ci lu échec Cheikh Ibrahima Niass du dugg mukk ci lu échec du ànd ak sax koy échec déglul Baye li mu koy tontu radiyallahu anhu Baye ne ko naam innaha al ictimaadu ala allahi wa thiqatu al mutlaqatu bil haqqi taala maa badli aqsal juhdi mu ne ko ñun de suñ stratégie mooy wéeru ci yàlla ak wóolu ko bu ñu wéeroo ci yàlla ba pare wóolu ko nag ba pare góorgóorlu ba ñëpp xam ne góorgóorlu lañ gis nga Baye Niass mii li ko yàlla may moom balaa muy ñëw fii ñu ne alamul ashbah bii boo fekkee nag kasta nañ ko pare na moo ko wax di xabaani muraadi qabla ilmi wa nashati fa min nii nawalul kullu wal kullu maanixi moom moo ko waxal boppam waaye gis nga foofu buñ fa concentré woon pour waxtaan li ñuy gëm mooy Baye mi nekkut nit la ñuy waxtaanee ki nekkut nit boo koy waxtaanee nit ñi duñ ko dégg radiyallahu anhu bu boobaa dañuy dem sa wa samma wara al aqli ma law zakartuhu yuriqu dimaai man ixaalu muwaliya da si gannaaw xale bu ma ko tuddee rek gars yi rendi léegi nag kon loola sotti avant dégg nga kooku mooy Baye Niass waaye ki nga xam ne bi ñu ko waxtaanee ñëpp bokk mooy Ibrahim Niass mi juddoo Taïba Niassène radiyallahu anhu doomu maam Alaaji Abdoulaye ak maam Asu Jànqa nga xam ne nañ wax ne dafa judd ci ay waajur yu baax ñu toppatoo ko lool jàngaloo ko mu nangoo jàngale fonk ko ay waajuram lool radiyallahu anhu waaw Baye dafa bëgg Baye ba pare daf ko xitmal Baye nañ gis nga mbir yi bëgg liggéey mutahabbina fillah seen shi'ar ni koy xàmmee mooy dañoo bëgg Baye te luñ mën danañ ko def pour liggéeyal Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu Baye ci loolu la newoon di dafa xitmal maam Alaaji Baye bind na leetar barka démb rek maa ngi suma kayit yi di lëñ ba gis kayit gi jox ko Barham mii Baye Barham ma ne ko lii da ngay dégg ma koy nettali ci conférence yu bëri kayit gaa ngi téye ko muy leetar bi liggéey bi mujj liggéeyal baayam Alhaaji Abdoulaye Niass ba pare nettali ko doomam Mawlana Alhaaji Abdoulaye Al Khalifa xam ne liggéey boobu mooy tool bi nga xam ne taalibe maam Alaaji yoon ci Saalum ak Gàmbi yëpp ñoo ko daan séq di ko liggéey maam Alaaji wax Baye ne ko ngóob ma moo des yow kese laa bëgg nga góob ko fajar ak tey ngay tàmbali suba ci fajar na nga pare ñëw rendre ma compte Baye Niass liggéey ko balaa ñuy julli fajar ci ëllëg sa
xëy fajar ba guddi di liggéey lekku naanu bàyyi ko wax loolu ci nga xamee ne moom li ma am daf ko liggéey radiyallahu anhu summa rabbi a'ta lahu ma yasha topp boromam jox ko li ko soob ku ne xam na ne yàlla jox na ko yow gis nga faydu tijaan bii bu fekkoon ne liggéeyal yàlla ak mën a wirda ak yu ni mel moom mooy tax nit jot ci Baye Niass du ko fi fekk waaw Baye du ko fi fekk xaasiyatu la goo xam ne moom la doon xaar nit réewu ko maqaama Maam Alaaji Abdoulaye mii xalifa Cheikh Tidiane moo ko wax ana xalifatu Tijaani saani wa innani jubtu lahu lmawaani alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina almamuni is zurtuhu niltu minhu luluma wa niltu minhu lfayda walfuhum may xalifa Cheikh Tidiane bu siiw bi di man la waaw dagg naa man di ñi demal Seydi Ahmad Tidiane ba ma ko ziyaara am naa fa lii am naa fa la am naa fa lu ne kon lu dul faydatu Tijaani Maam Alaaji Abdoulaye Niass am na ko radiyallahu anhu mag ñu baax ñi fi nekkoon dajale nañ lu ne waaye cër bii di faydu nga xam ne mooy ndamal diine islam lépp li nit di naan ci diine islam ba sa diine mat ci faydu la ne ci ngay xamee sa iman dëgg-dëgg ci ngay xamee sa ihsaan dëgg-dëgg xam lépp ba pare jàllar bi ko di jaamu yàlla mel ni ko xamu dara moo tax ndaw loo gis mu ne du julli ngir lan dafa egg wala mu ne du xoor ngir lan dafa egg wala sharia bi nangam nangam sharia nangam nangam wax lu ñàkk tegiin ne ko duhoo taalibe Baye Niass bàyyi la ëpp xam-xam fuuf te moo tabax jumaa jële te moo ko daan jiiteel boppam radiyallahu anhu mbooleem mbaax goo gis ñi di ko def ci faydu bàyyi ko jàngale moo ko wane ku ànd ak moom nan lay amee lay kooku mënta am lay pour def leneen lu dul lu baax loolu naka lay ko ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ne jubóot ak ay way juróom loolu dafa mën a ne ban Baye ngay roy ban Baye Niass ngay roy radiyallahu anhu naka lay nit di ànd ak xam nga waxal nañ ko ne moo yàq mbokk gi dañ ko waxal moom nee nañ Baye Niass moo yàq mbokk moo ko nettali maam Saloum Diané ak maam Muaz ba ca ngodi ba ne leen waalamu anni ala sigari sinni wa dufi fi diini uzitu fi llahi xaqal izaati wa rawni bil kufri wa tafassuqi wa taxlili alxarami wa qataa al axrami wa idxaalin fi tariqati cheikh ma laysa fiha ay yéen dañ leen di sonnal foofu di leen def lu ne ngir faydu loolu ngeen may boole nii xam leen ne maa leen gën a tuuti xat gën leen a néew xam-xam ñu ngi may lor dëgg-dëggi lor ci yàlla dëggal lim njëkk ñu ngi may wax ne xéefar la ñu ne Baye Niass xéefar la waaw kan mooy jullit bi kon ñu ne ñuy wax ne Baye Niass xéefar la te billahi diine islam boo amutoon alaaji Ibrahima Niass lamp yi fay na bu yàgg Mawlana alaaji Mouhamed Zeynabu Niass radiyallahu anhu magam ji moo ko xool ba yàgg mu ne ko Ibrahima mu ne ko qad jaddada diine bu'ayda man dathar wa sunnat al muxtaari min bani mudar yow day diine islam ji day sànkoor na de rapport na de yaa ko eesal yaa ko maintenance bam teguwaat fi mu war a tege ndax moom bi mu ñëwee aw jadani xaqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri loolu la wax fekk loolu ne ko alfa tariqa cheikhina tijani qad bi'a bil amwali wal uyuni alfa tariqa cheikhina al maknuni في قطر الفا طريق شيخنا التجاري في قطرنا ساقطة المباني الفا طريق شيخنا المكنون قد بيع بالاموال والعيون يوم بطريقة التجاري بي اي ميرم دا فا دان دنگا ني ديكو جاي طريقة بي موي لان خم nga la moy jaay tariqa bi moy nga ñew ne man muqaddamu tijar la dajale talibi yépp ñu laaj hadiya dajale la jox la amo benn njëriñ ba leen njëriñ ci tariqa Seydi Ahmad Tijani lo leen mëna wax ci tariqa bi pour ñu jëriñoo ko amo léegi foo dem rek yow da ngay bëgg ñu jëriñ la moo tax maami góor gii toog Mawlaay Cheikh Serigne Baye radiyallahu anhu ci riix Mauritanie bi Baye dafa bind mu ne alima xaaliqi bi anna safari ma fihi hazun min huzunil bashari sama borom bi ma bind xam na ne sama tukki mi cëru bakkan newu ci maam Serigne Baye firi ko mu ne tukki ñetti façon la benn bi mooy yow foo dem kenn mënut laa jëriñ lu mu fekkut ci yow
njëriñ luñ la jox rek fekk nañ lu mel noonu lu ko gën a rafet ci yow mu ne loolu nag benn toogu la sëriñ bay ci topp moom mu ne bi ci topp mooy foo dem da nga bëgg ñu jëriñ la de waaye yow it da nga jëriñee mu ne ñun taalibe yëpp ci banque boobu lañ toog bu xiis bi nag mooy ñi nga xam ne dañuy jaayoo tariqa Cheikh Tidiane mooy da ngay dem yow pare jëriñu dégg nga te yow pare woo jëriñ kenn fi may dal ci Bamako ci Mali dafa am benn muqaddam bu fa jaar ñu ne am muqaddam la moom daal lenn rek la mënal gaay mooy bu lekk jotee mu ne dem leen jënd yàpp waaye gars yi dañ jënd yàpp ñëw bu toogee fa tàng bu ñuy xupp ba xaw a sonn bëgg a basax mu ne xupp leen waaye xupp leen te yow ñun ngay def ak loolu pare woo leen a wax dara loo xam ne daf leen di jëriñ ci borom bi subhanahu wa taala léegi nag Cheikh Ibrahim bu mu wax la kim defar ni muy mel Mawlana Alaaji Ma Abdou Niang du xam ngeen ko bàyyi ndongo yi dëkkoon tay ba ña ngeen fii xam ne kenn xamut mooy kan xam-xamam fi mu toll kenn xamu ko wilaayam kenn xamut fu mu toll naar bi daf daan wax ne Ibrahim wa ma Abdou Farisani gis nga Ibrahima Niass mi maam Abdou Niang mi ñaari fasi naari góor lañ waaye maam Abdou Niang moom mu ne dafa taxaw ci minbaru faydatu Tijaan bëgg a kàbbaar pour jiite faydu bi mu ne ni yëkkati loxo yi rek mu yëg ne am na benn loxo bu tegee ci kaw mbaggam mi nii mu ne nii gees gis ko muy ndawal 30 ans ndawal 30 years mu ne kooku xëcc ko mu ne ma nangoo xëccu dem ci ginnaaw waa ji kàbbaar ma kàbbaar topp ci kaw radiyallahu anhu mu ne ko yaay bàyyi ndongo yi waaw moo tax mu ne bu ngeen amee ceeb yu neex yéen jaañeen yeeg faaleen yi ci seen néeg yi wala ay cereeg baase di mbëgg yooyu noonu mu ne garda leen ko man bi barhama akli summa shurbi wa man basi wa ibradu qalbi fa huwa kulli wa jinni summa shurbi wa man basi fa iradu qalbi fa huwa kulli wa jumlati lisani wa sami summa hayni wa kalkali وقاية البصرى في هدوري وخيبتي فيا رب فجلني وصال هباله بيومي مزدهري ويومي وليلتي مرادي كون الشيخ بل عين عينه بلا سنية كلا بابي وإيراد قلبي أمنا نكوي وخ وإبراد mooy sama sedd xol bi mu ne man sama frigo bi nga xam ne fi laa denc sama xol bi mooy El Hadj Ibrahima Niass maam Abdou Niang mooy wax mu ne frigo bi mu denc xolam bi moom mooy Cheikh Ibrahima moo ibradu qalbi fa huwa kulli mooy sama everything waaw fa huwa kulli wa jumlati lisaani suma lammañi wa sam'i lisaani wa sam'i summa ayni wa kalkali sama jëmm ji nga jàkkaarloog ghayata bishri fi huduri wa ghaybati maam Abdou Niang moomu dafa bëggoon sëriñ bi rek ko ba du ko xool gis nga mag ñi booy jàng seen taarix yow da nga xam nan la ñuy bëggee Baye xam nga Baye dafa bëggoon nit ñi xam ni ñuy bëggee yonent bi moo tax mu daan wax ne annaasu xallul hazla waqfu muhammadan wa illa taraw ni dahra jadda bara baleen caaxaan yéen te ngeen xeñtu ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ko deful ma dañ ci yéen de te walaa loolu waxoon na ne wa innani la fii xiiratin mi man yarumu muhammadan maa fiir ci kuy bëgg yonent bi parce que gars yi xamuñ nuñ koy bëggee waaw bu ñuy njëkkante ci bëgg yonent bi duñ ko fa fekk parce que moom wéy na dem na walakinnani jallaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabriz al quruni li ahmada radiyallahu anhu dégg nga moom am na ak jiitu ci yonentu yàlla ahmadu mi nga xam ne moom rek moom la bëgg moom Mawlana Cheikh Ibrahim li tax ma tudd Maam Abdou Niang magam di maam Mouhamad Niass maam Mouhamad Niang ñu koy tafsir Mouhamad Anta bàyyi alhaaji Roqi Niang danaa dëkk bi xam nañ ko moo daan xalifa Mamadou Boucar dafa laaj bis bàyyi ne ko sëriñ bi dama la doon laaj lan mooy tasarruf maanaam loo bëgg a def rek def ko loo bëgg a def rek def ko te bàyyi moom wax na ne man su ma yàlla joxoon mbuutu tasarruf sax
damay def tasarruf ci xoli jaami yàlla yi ñuy bëgg bàyyi te jox na ko bàyyi dafa am teggin Cheikh Ibrahim qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi loolu la wax mu ne ko lan mooy tasarruf wa man balagahu min al ixwaani aw mbokki taalibe yi ki ci egg ci maqaamam tasarruf nan lañ koy xàmmee wa an xaqiqatil aarifi wa maa hiya al maarifatu kan mooy aarif bi dëgg-dëgg ak lan mooy maarifa loolu la ko laaj xam nga buñ fi bëggee waxtaanee kan mooy aarif beeg lan mooy maarifa danañ fi fanaana dégg nga ba pare dana am sax ñu bokkut loolu laay bañ waaye tasarruf bi mu ko laaj moo ma tax a jóg nga déglu ki bàyyi yar nu muy mel bi mu ko laajee ba pare ne ko al mufassir Muhammad Anta Cheikh Ibrahim bi mu koy tontu daf ne anna buluga maqaama tasarruf yow Muhammad Anta Ñang maa ngi lay wax ne egg ci maqaamam tasarruf huwa al mubalagatu fi tasfiyati nafsi loolu mooy dayo ci bakkan bu sell maanaam koo xam ne sellal nga sa bakkan bi ba dara dérangé wul la xam nga am na taalibe yoo xam ne dara dérangé wul leen lu ko waral mooy dañoo bëgg ki nga xam ne bala nga koo xim lool boobu aw na xar feeñ mu cheikhul islam radiyallahu anhu koo xam ne kenn xamut mooy kan kenn xamut it mooy lan dégg nga moo tax Ibrahima Diouf radiyallahu anhu bokk na ci woyam bi dafa ne guddu kurus rëy kaala taxut nga xam li ci góor gi guddu kurus bëri rawaan taxut nga xam li ci góor gi rawaan yi it lim foor taxut ñu xam li ci waaj waaw bàyyi rawaan yi sax dañoo jommi ci mbiram dañoo jaaxle ci mbiram dégg nga mu ne huwal mubaalaxatu fi tasfiyati nafs gis nga bàyyi dara xéemu ko nit ku sell rek dama musa xadara bis ci zaawiya bu fële Gàmbi ñu pare may waxtaan ak mbokki taalibe yi ma ne leen ñun li ñuy bàyyi defal nañ xalaat ci seen xel yi lan lañ mën a def fay ko xam nañ ne kenn mënta fay bàyyi waaye nañ xalaat lan la ñuy def loo xam ne suñ ko defee bàyyi kontaan yéen ñëpp bëgg naa buñ jógee fii kenn ku nekk nag xalaat loo xam ne su ma ko defee bàyyi bëgg bàyyi kontaan bi may wax balaa may eggal rek sama xel ñëw ci waxi Cheikh Ibrahim ji muy wax naan ida saluhat ma baynakum wa bayna rabbikum faqad balagtum gaayata ikrami seen digganteeg seen borom bu jegee bu baaxee jot ngeen dayoo teral ndax lu ko waral mooy soo baaxee dib taalibe baay dañ naan baaye baax soo bonee dib taalibe baay yaa ngi xas lu baay radiyallahu anhu sa baay di góor di jàmbaar yow nga nekk ñëw nekk dib yambar loolu lu mën a demee mu ne ko gis nga daal li ñu ooyee tasarruf duut mën a toog soppi xaalis duut mën a toog def lii wala laa karaama yi nga xam ne bambara yi bi daan ñëw ci baay kum ci neexaan da ngay toog rek daal di naaw nii naaw ci kaw jaww ji nii xam naa ne Sénégal sëriñ bu ko fi doon oote moom danañ wax ne borom mbagg yi wala ñu ne borom nangam léegi tey ñu xoolee borom nangam daal di la xéem nag si saa si nga bëri ay taalibe parce que Sénégal li nga xam mooy waa ji kat démb waxoon na nangam kii de daf ko wax rek mu am bu benn waaye ñëwoon léegi ootee ne man kat man maay yonantu boobu yàlla yónnoon man la daal di joxoñ garab gi wow dañ naan kii ne li mu wax dëgg la fekk defut dara kat defut dara waa ji bi muy ootee ay maqaama ki martaba ci kanam bàyyi wax rek mu daal di def benn karaama rek mbanqaas gajji mbanqaas yi mbanqaas gi takk ñu bàyyi ne ko fay ko mu ne ko waaw man kat taal rek laa man ma fay mata gooni da ngaa mat da ngay mën a taal mën a fay loolu taal kay war ko mën a fay bi gaayee di naaw ak def ay di dóorlante seen dàll yi bàyyi na leen yëfi lii yëfi gone la ku màgg rek ba ko waaw bàyyi na leen lii yëfi gone la waaw moo tax ay mbiri karaama du mbiri Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu parce que yooyu ay kusuufaat la yoo xam ne dégg nga duut mbiram al muhammadi waaw bàyyi dafa ne ñun suñ karaama yi ci suñ xol yi la nekk te mooy ñu jëm ko toppatoo ba mu egg ci al mubaalaxatu fi tasfiyati nafs dégg nga xam ne boobaa ñun bakkan bi daf ñuy xomatul bàyyi ne xatta la tabqa fiha iradatun da ngay dema ba bakkan bi du deseeti benn nammu aslan bakkan bi du amati benn bëgg-bëgg moo tax mu ne man Baye Niass moo ne Ibrahima Niass Baye Niass moo ne Ibrahima Niass ne ko ndax da ngay gis yonent bi comme yenn góor yi yàlla yi xam nga dafa ne sama sirru ne ma ne ko moo tax man su ma koy firi dama naan Baye Niass mu ne daf ne Ibrahima Niass ne ko yow Ibrahim
ndax da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mu yenn góor yàlla yi bàyyi na ko arju zalika min allahi subhanahu wa taala loolu de maa ngi koy yaakaar ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne ko waxal tuhibbu ndax bëgg nga ko gis mu ne ko fa in kuntu uridu fa uridu an la uridu fa maa yuridu al muridu fa dalika alladi uridu su ma demoon bay bëgg ñàkk a bëgg sax laay bëgg ndax li bëggkat bi war a bëgg loolooy bëgg gi te moom bëgg na ko ba pare te ñun ñu ngi ci biir bëggam gi kon doy na radiyallahu an cheikh al islam bu boobaa bàyyi ne falaw qulta li saahibi dalika al maqam maa turidu maanaam ki egg ci tasarruf ci faydu ci ki bàyyi defar bàyyi tafsir Mouhamad Anta lay waxal ne ko ki egg ci mubaalaxatu tasfiyati nafsi ki nga xam ne bakkan bi set na sell na dëgg-dëgg soo demoon ba ci moom nga ne ko yow loo bëgg mu ne la qaala laka laa uridu xaalan wala maqaaman daf naa la man bëgguma dara bëgguma benn xaal bëgguma benn maqaam bëgguma benn xaal bëgguma benn maqaam xoolal ku toll ni Mawlana Cheikh Serigne Baye radiyallahu anhu nga xam ne su ma ko daan wax dama naan dafa mën a tafsir alquran te booba tareegul alquran di doomi alaaji Abdullahi Niass radiyallahu anhu waaye xoolal waxtu nekk rek mi ngi ci suufi Serigne bi naan ko dëggal nga jàll mam Abdou Niang rahmatullahi alayhi waxtu ne xoolal Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu ñoom ñëpp li gëm Mawlana Cheikh Ousmane Ndiaye nga xam ne moom Serigne Ousmane Ndiaye dem na ba xam yàlla lu yàgg benn bés mu ñëw sukk ci kanam Serigne bi ne ko Serigne bi tarbiya ma Serigne bi waaw mu ne ko tarbiya ma bàyyi ne ko Ousmane bi ma la xamee ba léegi musuma dañ ci tarbiya moom bàyyi daf ko rek ñaar rek sànni ko ci pays yàlla bi ne ko hey Ousmane axbirni ma taqaduka fi zatillahi jalla jalaluhu allazi la ayna wala kayfa wala zamana wala hey kenn du wax nit ne ko kaay nga rendre ma compte ci jëmmi yàlla ji waaye yow maa ngi la koy kaay wax ma yàlla jooju nga xam ne amut tur amut melo amut dégg nga ko xam ne wujudil awal la fa ne kaay nga wax ma ko waaw kaay nga wax ma ko ah Serigne Ousmane bi mu xuusee si fi moom ndeysaan dafa bind bàyyi ne ko lawlaahu ma arifa arrahmanu arifuhu lawlaahu ma sabakat sabqa tibaqihim lawlaahu ma duhiya al arduna maa jabalin lawlaahu lam tulfa min urbin wala ajami lawlaahu man yartaqa lawlaahu man yahtada lawlaahu man yactala wa yaqra'an bi falin nit bu doonu toog bàyyi kenn du xam yàlla waaw bu doonu toog bàyyi kenn du xam yàlla xam yàlla gi muy wax nag mooy gi muy bàyyi indi gis nga Ibnu Arabi al-Xaatimi mi nga xam ne bàyyi wax na ne Medina Baye gii boo fa demee da nga fa fekk ñoo xam ne zawquhum kal Xaatimi seen mos-mos yi ca yàlla comme Ibnu Arabi al-Xaatimi bàyyi wax na ci Kaashifil Baas darsu bi déglu ko barke démb de déglu nga ko maa ngi koy def darsu moom laa mujjee darsu defe naa bàyyi wax na ne Ibnu Arabi al-Xaatimi mii lim nekkee góor ak ni mu amee maarifatu billahi xamul sax borom qutbaniyatul uzma fi muy naane mu ne xamul sax borom qutbaniyatul uzma fi muy naane Ibnu Arabi al-Xaatimi xamu ko mastamaa nag koo xam ne eggut ci Ibnu Arabi al-Xaatimi Aba Yazid Bastami barhama ko mbaal jës bu gi Bagdad gii la ko fekk Ibu Juuf di ko nettal radiyallahu anhu ponkal yooyu yëpp boo xàmmee mën a ràññee rek da nga leen gis te da nga leen xam bu baax a baax bàyyi góor Cheikh Ibrahima Niass mii kenn xamul mooy kan yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla nañu yàlla fayal bàyyi li ñuy jëriñ mooy bëgg ko liggéeyal ko du dara nag du leneen bul foog ne leneen la jàngal téere bàyyi yëpp mokkal ko baax na lool waaye mokkal naa ñetti bayiti bàyyi rek yow da ngay sol dara fu mu seddee rek fu mu neexee rek fu mu nooyee rek fa ngay nekk affaire bi du noonu affaire bi du noonu fi may tëjee suma waxtaan yi mooy conférence su ma def dinaa ko wax jamono jii ñu ne dafa jaxasoo lool mbokki taalibe yi maa ngi dénk soo bopp ti leen dénk Cheikh Ibrahima soxna benn lettre boo xam ne lettre bi defe naa soriwut ma baalal leen ma lettre bi yaakaar naa soriwut ma lettre bi mi ngi ko bind Mawlana Cheikh Serigne Mbaye
ak Maulana Cheikh Ibrahima Fall ak Maulana Cheikh Ousmane Ndiaye ñoom la bind lettre bi ne leen demal leen ma ci taalibe yi seetal leen ma leen am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy daw man sama tarbiya ngir gaaw a egg bëgg a dem ci diw sàngam ngir ne dañoo dégg ne ci diw sàngam moom la ñuy gën a gaaw a eggee moom moo tax ñu daw dem ci diw sàngam moom loolu dong nga tax ñu def waaye ku ngeen ci fekk muy oote ay maqaam wala muy wax dara jubbanti leen ko bu nanguwut indi leen ma ko su fekkee nanguwut leen a ànd ak yéen pour ñëw ci man ba leen ko xam leen ne ku na ma yàqu la ku na ma yàqu la kenn mënu koo defar cheikhul islam alaaji Ibrahima Niass mooy wax léegi nag bu fekkee dañoo nekk ci jamono joo xam ne yëf yi dafa lëj dégg nga lool yow suma mbokku taalibe bi maa ngi leen laajee biir bu baax a baax dafal ndànk te xippi sa bët yi te xam ne Cheikh Ibrahima eete na soo eewut yow yaa eewut waaye Baye Niass eete na radiyallahu anhu ñun ñëpp war nañoo def jar tey xoole te Baye eeteem gi du dara lu dul rek ñu góorgóorlu muqaddam yi Baye radiyallahu anhu ne bépp muqaddam boo xam ne daf ñuy tere lu du noonu di ñuy digal la doonoona nañ ko topp nañ ko hormaal te nañ ko dégg waaye koo ci xam ne ay naka sa xandëng rek lay wax xam nga nag gars yi fi ne li ci problème bi mooy fi mu ne muqaddam bu bëri ay oto ak muqaddam bu am xaalis muqaddam bu gën a mën a sañse muqaddam bu gën a mën a sinap muqaddam bu gën a mën a génne ci internet bi dégg nga loolu la ñuy foog ne mooy muqaddam bi dëgg te léegi rek maa ngi koy wax saa bi ñooy présenté benn ku góor lool ci daayira bi ma ne leen kanaa xamoo leen ne kër yii ñuy tabax briques yi nga xam ne ñooy fondement bu ñuy am pax duuma tabax kat waaw yaakaar naa noonu lay demee mooy bi ñuy oowee plein ah moom du am sax pax moom la ñuy farale ci biir pour lan mu garanti tabax dëgëral ko lool yaa ngi dégg waaye yi nga xam ne ñoom dañoo nekk ci kaw ñoom la ñuy séen rafetaay ga ñoom dañoo may pax bëri na ñuy wax ñi leen jàngal ñu ngi toog seen doom di leen dégg nga kon nag yëf yi du ci loolu képp koo dégg mu naan la dama laa bëgg leeralal waxi Baye Niass bii lu ci Baye nam Baye Niass waxoon ci leer na de yow sa wax ji mooy leeree ci waxi Baye ji ay waxi Baye du waxee ci leer waxi kenn du leeree ci waxi kenn benn mbokk taalibe dafa mas di firil waxi Baye ne bi sawmi wa hajji lam asiq fal wasaiqu bi fadlil karimi yawma tubla al haqaiq mu ne bi sawmi wa hajji lam asiq sama or yi ak sama aj yi óoluwuma ko ma ne ko déedéet Baye waxul loole lu waxti loole Baye du def lu mu óoluwut daf laa wan ne nekkul ne ci lii la sukkandiku huma ci la wax waaye waxul ne óoluwut ko Baye du def lu mu óoluwut yaa ngi dégg bi sawmi ci sama koor yi wa hajji ak sama haj yi lam aseq sukkandiku huma ci sukkandiku waaye mooy seen ngëneel yow borom bi subhanahu wa taala léegi nag comme noonu la fii demee yow xippil sa bët yi bu baax a baax bul déglu ko wax ay karaama de déglul ku lay wax luy yokk sa mbëggeel gi ci Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñi daan toog ak Baye di ko fekk ca toolee di ko bayal muy wax ñuy dégg góor ñaa ngi ñuy toog ñu ngi nii demaguñ ñu ngi fi bu dul dara yow mu fekkee wu Baye bu dee sa xol bi baax na ku wax loo xam ne dafa bàyyee da nga xam ne lii nii dëgg la waaye bu bàyyiwul rek su xol bi daf koy dégager si saa si parce que su xol bi bàyyee ko defar radiyallahu anhu mu ngi noonu te ñaareelu mbuddim garab ma ca la leen gërëm ne taalif rabbal ibadi ghafira zunubi wa qabila tawbi ba pare ne leen baa'u nufuusa samma wal amwala kal muminina habbaza ahwala ne leen yéen day mel ngeen ni julit ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni mbir baax na moo tax maam Omar Malle Thiam keroog bi mu tarbiya nga xam ne Baye daf koo sóob boole ko maam Ousmane Ndiaye dégg nga bi mu amee fannaaw gars yi ci ko waaw après indil ko Baye mu ñëw taxaw ñu ne Omar Malle am na fatxu Baye def ne est-ce que ma ashbaha al-layla bil bariha ay waay démb ak tey niroo na de mu ne jullit yewoon ca Makka fanweer ak juróom-ñeent la Omar ibnul Xattaab ñëw ñu mat ñeent fukk aarif yi ci kuusi fanweer ak juróom-ñeent la Omar Malle ñëw mu mat ñeent fukk maam Malle ne ko déedéet duut niroo benn la
waaw duhut niroo benn la dégg nga ndax kii nekkoon Koosi moo ne walim la wa ayni lyawma aynu muhammadin zara sirruhu fi haykali wa ruwaayi wa ahlu zamani kulluhum faada raqiyan siwa man xalaa nahji asira hawaayi kon li ngeen dégg xale yi di tiktok ci tiktok bi man Baba rek lay topp waaw man Omar rek lay topp man diw sàngam rek lay topp ñun ñëpp nañ booloo wax ne ñun Baye rek la ñuy topp te kuy topp Baye ni nga war a mel ñëpp war nañ koo xam dégg nga kenn laajtewut ku bokkut ci Cheikh Ibrahima sax da nga xam ne Baye gën a nandite nit ñi moo leen dàq solo moo leen gën a xam lu baax gën leen a xam lu neex bi nit ñi di lekk ay goseeg ay dabaraat ak laaxu bisaab ci lay njoñ ay ganaar naan la isaarum ta itaami fa jini bi diikatan fa diiku lahmin way ka la tadni fil fula di defar cere ginaar dégg nga chance balaa ko gars yi xam chewa bàyyi ko fi njëkk am radiyallahu anhu di sanc yére yoo xam ne ku nekk yére yu bàyyi doon sanc ba léegi xewagu ba léegi xewagu gars yi ngi ji manto yi nga gis ñuy sol nii ba léegi ñu ngi jéem waaye sol boo gisee waa ji danga solo dama nga xool mantob Cheikh Ibrahima Niass bàyyi mantob bàyyi di ko gën a cher foofu gën ko original kenn xamul fu ñu ko jëlee waaw kenn xamul fu ñu ko jëlee jëmm joo xam ne kenn xamul fu mu jugee li muy sol kenn du xam fu muy jëlee jugee moo tax waa ji bàyyi Ibrahima Niass sa marakis yi rafet na di foo jëndee marakis yi bàyyi na ko marakis yi fii mu daal dem moom tam jënd day ñëw sol xol yu bàyyi xool ba sam dafa mel ni niroo du ci marakis yi ci jëmm ji koy sol la ci jëmm ji la sëriñ bii dañoo mas a toog Dakar di waxtaan ci Baye ba yàgg mu ne ma sëñ bi ma ne ko mu ne ma ñun buñ nekkutoon taalibe Baye dana ñàkk xorom taw ñu ñàkk xorom xam nga lu tax duñ xam nañuy solo waaw da nga dem benn nooy lekkee ceebu jën sax yaa koy gën a xam nga naar bi dafa ñëw fii Kaolack affaire yi neex ceebu jëni Kaolack yi mbaa ko sant Diagne ñëw fi dégg nga wala ko sant Fall ceebu jëni Kaolack yi de naar bi mu ne xayru ma yukalu fi suudaani ceebun wa jënun xulipa bi kaani li dàq ci li ñuy lekk fii ci Kaolack kat mooy ceebu jën boo xam kaani bàyyi na ko laa déedéet xayru ma yukalu fi suudaani ceebun wa jënun xalayan an kaani waaw ceebu jën boo xam ne amul kaani wala bàyyi bëggutoon kaani radiyallahu anhu lii yëpp ci jàngale bàyyi la bokk waaw baykat bu mag baa ngi noonu baykat bu mag bi yal na yàlla indi ndoxam ni te meññal tool yi muuru ko ñun ñëpp barke Mawlana Cheikh Ibrahima salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf